salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax macha allah. Tey nag dañoo ñëw indi leen benn secret boo xamante ni dafay dox ci wàllu nopp, waaye nag njëkk ñu koy leeral dinañ ci waxtaan tuuti. mooy nopp gi du dox lu dul ci digganteeg jëkkër ak jabar. waaw du dox lu dul ci diggante jëkkër ak jabar. ñaar ñu marié rek ñoo ko mën a jëfandikoo. waaw ngir yéeme gim yéeme ak loolu tamit mooy chartay secret bi du dox lu dul ci ñaar ñoo xamante dañoo takkante mu leer. léegi nag secret bi comme ni ngeen ko gisee nii incha allah noonu ngeen koy bindee comme ni ngeen ko gisee, waaye nekk na nag secret boo xamante ni secret bu doy waar lool. waaw amaana nag simple na lool ci gisin, waaye nag lu efficace la, lu yéeme la ci diggante jëkkër ak jabar. ñaar ñoo xamante ni déggoowuñ nga bëgg déggoo am seen diggante ñoom ñaar, ba nga xamante ni kenn du mën a dox di seen diggante incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla. muy nekk ñaari turu yàlla yii di allahu ak samadu. ñoom ngay boole bindee ko comme ni mu ko gisee nii. gannaaw bi nga defee kun nga def allahu ubbi haa gi nga dugal ci al samadu dugal ko ci biir ubbi saatu samad gi. ana nooy def mooy bu li amee da ngay fas yéene dugal sa tur ci kaw, turu ki ngay sa turu jëkkër ci suuf. sa tur mooy ne ci kaw, sa turu jëkkër ne ci suuf. ana bu ko defee nga tëj saat gi ba mu tëju ba mu wàcc ba ci tere bi, nga tëjaat allahu gi ba mu tëju. da ngay fexe nga bind ci ñaar, benn bi da nga koy def téere nga ëw ko def ko téere ndigg nga takku ko. beneen bi nag da ngay wut soble bu xonq bii nii moom ngay wut. bu ko defee nga xar ko dugal ci beneen téere bi képp ko ci. bu ko defee nga suul ko fii tooy incha allahu rabbi. buy soble bi di nëb ngeen déggoo te kenn mënu leen a tàggale incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla.